asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu mbokk yi seetaan seen chaîne TNM TV maa ngi leen di béggee bu baax di am mbégteeg bànneex di leen indil nag seen deuxième numéro l'artiste sur scène tey nag on s'est déplacé quelques kilomètres de Dakar ñëw fi nga xamante ni mooy Saly fekk si fi artiste boo xamante ni macha allah Sénégal kenn dootu ko présenté ndax toj na Paris toj na Belgique toj na Allemagne toj na Angleterre ñëw nag Sénégal ànd ak njabootam ngir def sa promotion kooku nu mu tudd Prince Kadou Keita. Keita nag boo ko déggee sa xel day dem ci Soundiata Keita dem ci Salif Keita nga xamante ni c'était des nobles waaye nag loo xam Mademba gën laa xam boppam dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni TNM TV mu nuyu leen bu baax a baax Prince Kadou salaamaaleykum. waaw mais maaleykum salaam. comment ça va. Pa Ousmane Ba. mais y a la pêche hein. mais sant yàlla bu baax. mais maa ngi lay mais fii amul neige de. non fii amagul neige. est-ce que du loolu tax nga daw. mais dawul loolu sax xam nga man dama jëloon neige bi def ko ci enveloppe yónnee ko maire mais egsegul ba léegi. ñëwagul en tout cas bëgg nañ loolu tey ñëw sa kër. merci beaucoup fii ci Saly jërëjëf. nara def ak yow émission boo xamante ni découverte la. émission bi nag tudd l'artiste sur scène. bon tey nag nice suñu deuxième numéro après Talla Diasaka. mais yaa ci topp ñu bàyyi la nag nga nuyoo gars yi. waaw mais asalaamaaleykum Pa Ousmane maa ngi lay nuyu. di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp di lay wax ne seen frère seen doom artiste Prince Kadou Keita mooy wax ak yéen bëgg a expliquer ay jaar-jaaram fu mu jógee ni muy def ak fu mu jëm donc ànd ko ak artistes yu bëri ci Sénégal donc ma am kontaan te mbégte di ci sëkk plateau bi ak suma frère Pape Ousmane Ba mu dalal ma. voilà donc daal affaire yaa ngi noonu. maa ngi en tout cas balaa ñuy commencer d'abord dañuy des ci tur bi. Prince Kadou Keita. pourquoi yooyu ñett yooyu. waaw Prince parce que dañuy ñëw ci histoire wu Soundiata Keita. l'empire du Manding. bu ñu ñëwee ci loolu xam nga 15e siècle affaire yooyu dafay nekk lu am solo muy man ma aussi jóge ci famille boo xam ne famille Keita la donc amuñu droit way duñu ay géwël. duñu donc voilà ñun ay mansa lañu. lu ñu waxee Mansa. waaw mooy le lion mooy le lion. Mansa mooy le lion donc Prince boobu jógee ci Keita boobu. waaw foofu la jógee ñuy ma rendre hommage Soundiata Keita ci côté boobu donc parce que lui c'était le prince. ok donc ñu ñëw après ci Kadou bi mu nekk tur boo xam ne sama tante moom ma ko doon tuddee. sama tata. waaye mu ngi koy nuyu bu baax mu ne ma Kadou Kadd boo Kadou Kadd mais Kadou bi law ma teg Kadou bi nag mu nekk Kaddu nit war a joxe kaddoom. Prince Kadou. D'accord yaa ngi dégg. après mën na ñëw sax def diminutif kaddu di wax kadd gi. kadd gi waaw. donc foofu la affaire yi duggee. foofu daal la ñuy jël noonu xool lan moo ci am loo xam ne daf ñuy jariñ ñu boole ko ci mu nekk benn syncope. voilà en tout cas nekk na lu am solo NTM TV ngeen di seetaan l'artiste sur scène tey moom la ñu dalal Prince Kadou Keita kañ nga embrassé la musique kañ nga commencé def musique. waaw musique ba ma ko commencé nag léegi mu yàgg na yàggul. parce que 93 94 95 yooyu la ñu commencé def rap. waaw nekk ci rap bi temps groupe fi nekkoon PBS Daara J. puis Froiss ñooñu. old school boobu Da Brax ñooñu inspiré. ñu commencé di dugg ci rap bi commencé kii. kon da nga daan rap. mais dañoo nekkoon ñun rap ci affaire bu grave. mais ma tudd rap quoi pour ma rappeler quoi lan nga daan rap mais loolu yàgg na. xam nga non rap non. man ba may nekk booy dama la maa ngi xëcc microphone bi di wax ci temps bi dañ ko daan fay loolu. wala ay DJ ay puusi yow lan nga daan faral di rabee. non man xam nga man groupe bi dafa ci nekkoon leader dama nekkoon octave laa doon gérer. man maa doon soul xam nga. soul lañ daan wax yow xam nga lu voilà. gars yi doon soul. am sama ñaari copain Pape Ndiaye ak Biram Ba. donc ma leen di nuyu au passage. ñoom ñu nekkoon aussi des gars xam ne ñoo ma sekkoon nii quoi. kenn ki di rap ki en wolof kenn ki di rap en anglais donc mu nekkoon ñu tuddoon benn groupe Nautical for All. nekkoon fan ci Dakar. nekkoon Dakar après ñëw Pout ñu nekkoon Pout aussi. fa la ñu créé groupe bi fa la ñu am mouvance boobu. mais jamono dox di dox après am benn groupe boo xam ne nekkoon na Pout ñu koy wax gëstu mu amoon un grand chanteur bu tudd Amadou Diabaté ma koy nuyu aussi de passage. ma nekkoon fa en tant que choriste mais en tant que dugg ak génn xam nga dama saboon. ay dugg di génn xam nga jàppal bàyyi di jëm a lijjanti ay prestations wala affaire yu mel noonu. bëri bagage waaw mu ngi noonu xam nga rek. donc yàlla def ñu nekk ci action boobu. après projet ba mujjul antu.
projet bu mu entouré nag après ci la demee Kaaw depuis enfin dem extérieur année 2000. Donc de 93 jusqu'à 2000 def ma rek musique. maa ngi ci yoon action. dama doon def yenn xam nga jàng liggéey aussi. métier def naa maçonnerie def naa maçon. manœuvre maçon. man ay journée ñaata. mais journée 1000 fois à l'époque. journée 1000 gas naa fondation. xam nga gas naa certaines. non. c'est pas possible ah bon. ben oui xam nga boo nekkee. nga dem Europe. waaw après ma dem Europe ma demee Europe nag ci laa toogee foofu. musique bi defuma ko tout de suite parce que dama dem aussi parce que foofu il faut nga am métier du musique moo lay mën a dundal. donc loolu moo tax c'est important ma wax xale ñu am métier avant ñuy tukki. c'est très important. très important. donc bu ma demee Europe aussi dem goo commencé waat jàng nekkaat ci beneen domaine muy domaine culturel. ci laa évolué ba un moment donné ma ne bon faut me reprendre guitare. commencé fo tuuti reprendre guitare. waaw maa ngi reprendre guitare 2015 daal. kon 2000 ba 2015 yow da nga teg musique fee. dama teg musique fële nekk ci yeneen. parce que xam nga Paris dafa nekk benn ville boo xam ne cosmopolite la. ville la boo xam ne artistes yu bëri dañ fay daje. mais pour nga am sa benn point de repère ak sa point de chute dafa xaw a jafe. parce que c'est la jungle ni ñu koy waxee. et jamono yooyu aussi métti woon na benn côté parce que bëri woon ay musiciens expatriés yu fa nekkoon. donc link yi nga daan am noonu ay ngeew lañu mais ci yeneen musique ngeen di def. yaa ngi dégg donc ma bokk ci benn groupe boo xam ne groupe samba la. musique samba la brésilien absolument donc may répété ak ñoom nekk fu leader vocal di way et cetera affaire bi dem ba moment boo xam ne sentirutuma ko après ma commencé jënd guitare côtoyer des musiciens ñu may jàngal accord ma commencé côtoyer ay musiciens yu mel ni grand Omar Sow waaw soliste côtoyer ku mel ni Seydou Diop moo nekkoon guitariste su groupe Xalaat. ku mel ni Mamadou Faye moom mi nekkoon groupe Xalaat aussi nekkoon bassiste en tant que claviste. donc côtoyer ay musiciens yu bëri ñoom aussi. ñu ngi foofu bëri ñu ngi fa macha Allah def liggéey bu nice ndeysaan ñu côtoyer ma xam ma côtoyer leen ñu protéger ma maanaam jàngal ma ay musique ni ñu koy liggéeyee ak affaire bi du ay caaxaan. kañ la déclic bi ñëw nga toog nag nga ni maintenant presque du kay tey it's time ma génne dara kañ la déclic boobu am. waaw déclic ba mu ngi am en 2017. 2017 kon 17 ans après. waaw 2017 laa toog nii ma commencé maîtriser tous les instruments. ci laa composé sama premier morceau. ma tuddee ko Mam Bamba. Mam Bamba waaw. ba mu ñëwee ci laa liggéey aussi ak yeneen artistes pour ñu jàppale ci projet boobu ku mel ni Aline Wade. grand bassiste sénégalais kenn dootu ko présenté joué ak Marcus Miller. joué ci ak Tafa Gueye bu Youssou Ndour ak Yéye Faye bu doomu Lamine Faye. donc ñu jël projet boobu en 2017 liggéey ko en maquette. ba mu baax ñu jël ko dugal ko studio woo des vrais musiciens ñu ñëw play ci. donc 2017 le déclic boobu ñëw. donc 2018 le projet bi finalisé ba mu ñëwee Sénégal jéem ko dugal ko ci circuit bi gars yi jël ko approuvé ko Sénégalais aussi adopté ko mu nekk loo xam ne dama ci kontaan lool tu vois. macha allah am na solo lool mooy nekk sa premier déclic. boobu ba mu génnee. comment les gens ont pris nan la ko nit ñi dundee. waa Sénégal toog ba mu yàgg rek dégg Prince Kadou Keita kat ma nga Paris. génn na son waa Paris yi gis ni waa ñi doon jàng guitare génn na son comment ça s'est passé. mais nekk woon lu yomb. xam nga musique dafa laaj nu ñu ko tuddee te dafa laaj moyen technique ak financier ak moyen ressources humaines. maanaam ñun ñoo xam ne. am nañu capacité ñëw liggéey ci liggéey bi jàpp ko ak xol te séntuñu ci lu dul projet bi mu nekk lu bu jëm kanam exactement ba projet bi génne nag metti woon na au Sénégal parce que dama ñëw indi projet fallait que mu dugg ci média yi tout seul pour mën a vendre projet bi donc dama ci fighting yàlla def ma tombé ci ak nit ñu baax ñoo xam ne dañ ci jàpp ñu jàpp parce que gis nañu c'est un projet boo xam ne am na ambitionneux ci ñoom te mën nañ ci mën a jàpp parce que ñun acteurs de développement la ñu et ambassadeurs de la culture sénégalaise la ñu et culture africaine donc bu ñu jógee fële bitim réew indi fi projet ñun ay miroir la ñu de Sénégal la ñu donc dañuy jaay destination Sénégal sans même autant que ñu am benn link ak l'État yaa ngi dégg donc mu nekkoon projet boo xam ne ñëwoon na ñu accueillir ko ak beaucoup de respect
ma am ci contenté donc noonu la projet bi noonu la ñëwee Sénégal. macha allah waaw am na solo noonu la projet bi ñëwee Sénégal. mais dañuy def benn break ndax loo xam ma Demba gën laa xam boppam. waaw loolu am na te dama ñëw tey sa kër nga gàtte ma. on dirait que man dama am ay jazz yi laay déglu je ne sais pas sa claviste bi mooy Madou nga ma wax. waaw Madou. en tout cas il est bien. Madou ndaanaan la. waaw nga àndandoo ak Madou. waaw nga baax ñu benn way bu 3 minutes. waaw gars yi cons bu leen nelaw nag. bu leen nelaw. avec l'homme que l'on nomme Prince Kadou Keita nous allons l'écouter mu jox ñu premier morceau ñu continuer émission bi l'artiste sur scène on y va. yokk ko. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñal. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñal. waaw. xaar nga ma ci digg talibé yi. xaar ma ci digg naaj bee ndax mbëggeel gi nekk ci man. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñal. adduna bi jarul daraay ba tax na def lu ñaaw wax ko fi jaru ko. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñal. waaw. xaar naa la ci digg talibe xaar nga moo ci digg naaj bee lépp ci mbëggeel gi nekk ci man gëm naa ne moo nekk ci yow ndax mbëggeel moo lay maaj loo. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñal. ndeysaan. ma xool ci kaw gisuma la. ma xool sama biir xol fekk la faay. mbëggeel moo bëri doole ma lay woo ku la bëgg moo lay muñal. Yacine ma lay woo. ndeysaan. ku la bëgg moo lay muñal. ndeysaan. ma lay woo oh baby. faale ma ku la bëgg moo lay muñaloo. merci beaucoup mbokk yi yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax artiste sur scène damay dox ci mbedd mi taaram yéem ma lool ba ma jaxasoo ma woo ko mu ñëw ànd ak weer ak tey sama xol bi sax commencé di neey ma xam ni ki ma dajal mooy sama chance kii bu ma rawee jigéen dootuma maas. ndeysaan. mbëggeel. waaw mbëggeel. mbëggeel mooy lépp. mbëggeel mooy lépp. pourquoi mbëggeel. waaw mais parce que mbëggeel mooy suuxat. mais man j'ai des chairs de poule way bi. non xam nga. parce que on dirait que tu es amoureux là. li ngay woowee way bi dafa mel ni. waaw mais c'est normal c'est normal bah madame absolument. ah ouais, mais mbëggeel dafa nekk loo xam ne aussi lu dafa bokk ci ñun. parce que dañ ko war a di ko firndeel di ko way à chaque fois. parce que l'amour c'est quelque chose boo xam ne kenn mënul koo natt. xam nga di nga gis nit ñaar ñu bëggante waaye famille bi imposé ci. ne kii du ma ko may sama doom ndaxte géwël la du ma ko may sama doom ndaxte géer la xam nga affaire caste yooyu. yàq na lu bëri am na xale yu bëri ñu ngi souffrir ndax lu mel noonu. le classe sociale. wala le classe ethnique. waaw waaw ça c'est vrai. loolu dañ koy dafa am waaw doo may sama doom tëgg xam nga. donc morceau bi loolu la développé ko ba ci biir sax parce que li dañuy kii rek. mais c'est en cours ñu ngi koy liggéey en cours. d'accord moo tax ñu ma ci waye aussi ñoo xam ne dañu am amour interdit. ndeysaan xam nga dafa mel ni Madou mi ngi décortiquer notes yi de. di ko waaw jaasi quoi. waaw dégg naa ko. dafa garaaw de yow kii moom garaaw na. non Madou spécial la. nga nekk artiste international. ba ma dégloo sa ay œuvre ma am benn way bu ma sàcc ci yow déglu ko muy son reggae. te man dama bëgg reggae. son boobu mooy ban son. son bi mooy cosaan. pourquoi cosaan.
waaw cosaan dafa am solo xam nga cosaan mooy maanaam nga jógee nga fàttaliku fi nga jógee. c'est dafa am solo parce que nit aussi amul lu dul sa reeni garab cosaan mooy sa reeni garab cosaan du loo xam ne da ngay sumi chemise bi rek teg wala sumi daal teg dafa ancré wu ci ñun te cosaan dafa am solo parce que bokk na ci suñu culture mooy mag ñi daan toog ci penc mi di waxtaan ndaxte ñaari nit ñi dañoo xulloo wala dañoo jàppante ñu toog le tribunal comme wax le tribunal sous l'arbre à palabre ñu toog waxtaan ak ñoom di nga am borom tool bu dugg ci pël bi dugg ci toolu jàmbur mais du am coow ñu ñëw waxtaane ko. pël bi dugg ci toolu séeréer bi waaw wala séeréer bi dugg ci toolu pël bi waaw. joolaa bi dugg ci toolu séeréer joolaa bi dugg ci toolu séeréer bi xam nga c'est ça le Sénégal et donc dafay am solo et puis mu nekk loo xam ne aussi mooy déculturalisation mooy maanaam ñoo xam ne dañoo jóge fii Sénégal dem Europe wala dem feneen soppeeku bëgg toppandoo nasaraan bi. en tout cas yow feeñul ci yow. déedéet parce que kenn sentir wax ba léegi waxoo fi et tout. genre toujours yaa ngi wax wolof bu clair. waaw donc fierté la ci man aussi yàlla na fi yàlla bàyyi waay. amiin Pape de gis nga Pape dafa am solo ñu xam fu ñu jógee ndaxte boo xamul fu nga jógee rek doo xam foo jëm. te boo xamul foo jëm doo xam ki nga doon. donc dafa amoon ñett yoo xam ne am na solo xam ki nga doon xam foo jëm xam fi nga jógee. xam foo jëm xam fi nga jógee. c'est vrai boo ko xamul rek mooy maanaam yow réer nga. te génération bii ma gis nii jeunes yi ils sont dynamiques très dynamiques. am nañ benn dynamisme boo xam ne ñu ngi koy doxal. mais dama leen di fàttali ne am na solo ñu bañ a scotché wu ci smartphone yi. ci loolu mais ñu delluwaat buum ca mbooy mbooy. fàttaliku am na lu ñu moom. am na lu ñu moom. ay may maam yàlla may ñu ndox dañuy baaw na man gëj naa dégg baaw na. amatul doon na am mais yaakaaroon léegi Instagram. WhatsApp Snapchat. dem na tey ba tàqale na kër yi léegi waxtaan amatul daal. mais waxtaan amatul Pape loolu dafa bokk ci cosaan boo xam ne da nga naan ñëw ci kër gu mag ñu teg bool ci digg bi waxtaan bi jolli ba 2 heures du matin. lépp yi fii waxtaan yi fii. ku nekk ak dafa daan neex mais léegi da ngay dugg ci kër ku nekk mu ngi ci néegam yor téléphone am wala télécommande am. sama benn paa nee na ma léegi ñëpp a ngi sëgg. waaw ñëpp a ngi sëgg. bu ñu sëggee li ñuy téenati xool sa morom. kenn du gis dara léegi da ngay toog nit sax nii Pape da ngay toog nit nii sax ñu koy agressé sa kanam yow doo ko gis parce que yaa ngi ak sa téléphone. c'est vrai wala ñu koy néewal doole. doo toppatoo. donc il faut pas ñu dugg ci culture boo xam ne daf ñuy tàkkale ak suñu culture bopp. macha allah waaw. léegi nag kon yow da nga jël Sénégal scotches yi tey nga toog fële ban regard tey nga am. ci la nouvelle génération sénégalaise musique bi fi mu toll nii tey yow ban regard nga ci am. mais c'est extraordinaire Pape. franchement dañu am ay musiciens yu extraordinaire man je suis fier. parce que jeunesse bi ñu am ak musiciens yu ñu am ak jeunes talents yi am machallah ils font un boulot de dingue. man aw ma daal lu ma lay wax lu gars yi yeneen ci yoon bi foofu la. ok xam nga. kon nice ni non nice na parce que dañoo am ay musiciens yu talentueux. mais on a tendance à dire que. waaw afrobeat bi. damee na le pion mbalax. coupé décalé. damee na le pion mbalax Sénégal Mauritanie Gambie Guinée-Bissau wala yem. déedéet la ñuy wax de wala day dem. waaw gis nga te nee nañ gars yi bu ñu nee tournée yi si ay salle la ñuy joué. non day am fa nga ne. waaw day am. am na loo xam ne kenn mënu ko dindi. bu fekkee ne man Pape man sama communauté sénégalaise ma nekk Paris am suma association sénégalaise am sumay xarit nee leen damay organiser soirée diw laa invité un artiste sénégalais. il est connu il fait du mbalax. mais bu ñu ñëwee communauté boobu ñoo koy accueillir. waaw kooku mooy logique. ba léegi ci fonk suñu bopp la. fonk suñu bopp la. d'accord loolu bu artiste bi nag ñëwee ne def naa tournée Europe def naa salle def naa fii mais seen loolu la am. kon ñun dafa mel dañu xeeb suñu bopp. bu ñu xeeb suñu bopp gis nga artiste bi jógee fii. di dem ci benn salle parisienne. def fa lu mu fay def. communauté sénégalaise ñëw wuyu ko. loolu rek sac la. sac la c'est vrai. tubaab yi bokk ca naar yi bokk ca loolu sac la. je suis d'accord. donc bu ñu jël rek ne artiste bi dem na tourner fële mu ngi ci kii bàyyi bu ñu ñëwee dañuy yaaw yi non dañoo dem bëggal seen communauté parce que communauté boobu moo leen woo. boo demee communauté ivoirienne wala communauté nigérienne bu ñuy woo ay Burna wala yooyu mais ñoom ñoo fay ëpp. ñoom ñoo fay ëpp solidarité. parce que dafa am solo. c'est vrai te Sénégalais dafa xam sot. c'est vrai léegi nag damay ñëw ci daj dëpp gi. waaw Sénégal. presque du Keita. dafa ñëw nag léegi embrasser mbalax ba pare ànd ceeg koo xamante ni. ku mën na taasu la muy Pape Ndiaye Daly. waaw ñu woy koo xamante ni Sénégal Omar
ñëpp xam nañ ko muy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. waaw. pourquoi choix mbalax bi ak pourquoi maam Abdoul Aziz Sy Dabakh dama bëgg nag gars yi Omar nga may ma ko tuuti fonsoroor rek ñu koy dégg ñu continuer waxtaan allez. waaw lu tax musique bi déjà parce que musique bi bañ ko tàmbalee def moom acoustique la woon. dama ci woo grand Omar Sow mu ñëw def ci ay guitare ñu bëggoon ko def morceau acoustique. mais comme maam Abdou Aziz Sy Dabakh kuñ ko tuddee morceau bi mbégte la. mun ñu ko woon bàyyi ci version acoustique bi. fallait que ñu def ko benn version roots mooy musique urbaine sénégalaise. moom laa tuddee mbalax. la musique urbaine sénégalaise. mooy le mbalax. le mbalax. ok notre fierté. notre fierté. et donc moo woo ci sama grand frère Pape Dali depuis Paris. ne ko grand ma ne ko ma morceau boo xam ne bëgg naa lool ñu sekko ko. nga jàpp ci. ba ma ko waxee loolu. mu ne booy lu ma jàppoon bàyyi naa ko. morceau bi sama morceau la. mais lu nice la ci def. mu def ci liggéey bu am solo. ma koy nuyu de passage na ko grand big up. et loolu moo indi projet Dabakh bi version mbalax bi. ak invité ci en guest star Pape Dali Ndiaye. en tout cas ay sénégalais yi bëgg nañ ko bu baax. mu nekk nag woyu mbalax boo xamante ni. vidéo bi la gars yi di laaj kañ la vidéo bi. waaw vidéo bi léegi mu ñëw. la gars yi toog gars yi bu la yàqam di yéen am ngeen version audio bi na ngeen ko bëggee rek vidéo bi mu ngi ñëw incha allah na ngeen maa leen ko dig te Pa Ousmane mu ngi ci liggéey donc bientôt vous aurez la version vidéo mbalax waaw waaw. waaw. waaye Omar Diop li ma ko tegalee rek play ba ko de waaw tali sell na yërmande la tamit dëgg ndeysaan non lii dafa nice. jërëjëf. nekkal nga fi buur ak baadoola wax dëgg buur ak baadoola maam diw nga bëpp la laal ni wuy Dabakh ay ma dee su du ji xaat la waaw mi ngi noonu. en tout cas lu neex du doy dañ leen koy ñamal rek war leen ko tuuti xamal leen ni émission bi moom noonu la demee Freedom lañ koy dundee ànd ak nag l'artiste sur scène il se nomme tout simplement Prince Kadou Keita. jaajëf ñu gis nag it. maam Dabakh mi ngi ñëw. waaw Sénégalais yi xaar leen. waaw xaar leen ko am na nag beneen afro boo xamante ni buy toj Europe. waaw mais Pape bu ñu waxee lépp est-ce que dina baax. bëgg Sénégalais yi xam kan mooy Prince Kadou Keita parce que yow da nga nekk artiste boo xamante ni multidimensionnel nga. waaw macha allah mais Pape du ñu amuñu lu dul aussi xool ci grand frère yi. bala maa ñëw ci wax ci projet international bi. dañuy wax tuuti ne maanaam da ngay xool ku mel ni Youssou Ndour. le king. def na mbalax def na pop def na rock def na reggae def na jazz def na afro ok ñu xool Touré Kunda ils ont fait pareil. waaw Sénémali ils ont fait pareil. donc artiste warul nekk rek ñu tëj ko ci benn côté. limité wu. loolu c'est dangereux pour un artiste. pour man artiste da nga war a am ouverture peut-être mën na nekk d'ici fukki at mën naa def rock. waaw c'est vrai gën xamul parce que musique moo yaatu. kenn waru ci tëju ci benn côté. kon léegi nag ñaari vidéo yooyu. kañ lañ koy xaar ak son boobu kañ lay génn. waaw ba ma balaa ñëw ci vidéo ma wax ci son bi. parce que son bi dama ko def son bi mu ngi tudd Dige Bor la. Dige Bor la. Dige Bor la ñàkk ko def. Bor la jeex na Dige Bor la ma ànd ci ak un grand guitariste international kenn du ko présenté muy Alain Agbo. moom moo doon joué moom mi ngi Paris. Alain Agbo waay. moo doon joué ak Myriam Makeba. si Alain Agbo. bokk na ci ñu composé morceau Pata Pata. donc ma collaboré ak moom ci morceau boobu. ak ci projet album international boobu.
kon album mi ngi waaj a ñëw. album mi ngi waaj ñëw mais kañ lay ñëw loolu presque. mais loolu si clip bi laa bëgg am si sama chaîne bi. 2023 bi incha allahu rabi. milieu 2023 bi incha allahu rabi Sénégalais dañ ko am ñu bàyyi leen en attendant ñu bëggee ci dabaax bi. ndeysaan ba loolu ñëw mais ñu ngi koy mottali. loolu moom maa ko dig c'est ça le cadeau vraiment pour moi de donner ça aux Sénégalais. en tout cas mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan seen chaîne bi ngeen bëgg mooy TNM TV ki ñu dalal ci artiste sur la scène tey jii moom la ñu fekk fii Saly kooku mooy kan Prince Kadou Keita. waaw nekk koo xamante ni macha allah il fait de la bonne musique li mu ñu présenté yëpp gis ngeen ko Prince Kadou Keita. waaw tey ñu gis Sénégal la nouvelle génération ñu ngi émerger bu baax a baax. absolument regard bi nga am ci ñoom Wale. ñoom Momo Dieng. ñoom Bass Thioung. la nouvelle génération xale yu jigéen ñi. tey jii ni nga gisee ba si musique trap bi am léegi. musique mbalax. waaw xam nga am na mbalax boo xamante ni. est-ce que sentiroo ni léegi sax ci biir mbalax bi dañuy dem ba rey batterie. waaw mais xam nga programme waaw mais xam nga musique assistée par ordinateur MAO loolu yàgg na ci milieu bi. yaa ngi dégg parce que bëri na ay samples yoo xam ne gars yi ñu ngi koy def loolu aussi dañ ciy remercier les sampleurs. parce que dañu am lu ñu apporter. xam nga nouvelle génération man lu ma gis ci ñoom mooy ñu ngi def liggéey bu nice parce que musique foo mu nekk benn nu ñu ko tuddee il faut muy tourner. du ñëpp a def lu nice de am na lu ñuy def lu. waaw mais ñu ma jot a dégg man ñu ma jot a dégg. non dégg xam nañu Sénégal fii y a des nuls mais presque quand même. waaw mais xoolal Pape gis nga non demul noonu sax dafa am ñoo xam ne maa ngi déglu. waaw mais dëgg la mais ñëw loolu dëgg la Pape gis nga musique dama wax gars yi musique de compétition. musique mission la. ok. c'est très important nit ñi xam loolu ñuy fooy musique non duñ ci mën a am buzz duñ ci mën a am yenn yi ku ci fooy musique ba am ci benn buzz aussi buzz éphémère la bu yàggee nit ñi fàtte la. mu ngi noonu donc dafa am musique boo xam ne dañ koy consommer tout le temps every day every time boo ko doon déglu tey ba 2100 da nga naan mais gars yi tey lañ ko defar. dafa am ñooñu dama leen di bëggee. am na ñoo xam ne dama naan foog ñu dem liggéeyaat bu ñu yàkkamti toog sa biir néeg di programmer sa son loolu ñëpp ko man wante il faut nga am ñoo xam ne ñoo lay uuf ay musiciens ay artistes ñoo xam ne xam nañ accord majeur xam nañ accord mineur ñoo la naan booy fii nga teg accord bi foofu fii la parce que musique science la loolu aussi c'est très important. macha allah tey ñu gis nga nekk réew mi ñuy wax Sénégal de loin actualité réew mi boo koy xool nekk un jeune musicien di dund Europe tey ban gis-gis la lay jox ci réew mi coow li ci réew mi ci tous les domaines nag Sénégal waaw coow li bëri na coow li ku ne coow li amul Sénégal da ngay nax sa bopp doo sénégalais foo nga bokk ci li xam ne mooy développer dëkk bi wante y a ni ñu ko waxee am na benn marbit boo xam ne mu ngi baax daal moo tax loolu waral ñu génne dabaax bi pour fàttali nit ñi ne dabaax c'est multidimensionnel génération bu nekk mën na ñëw parce que bu gaal gi daan kii moo daan ñëw wax ni ñu toogaat ñu defaraat toogaay yi waxal ne gaal gi buñ ko suuxal. defaraat toogaay yi ci jikko yi wala ci politique bi wala ci gérance bi mais jikko yi Pape jikko moo jiitu politique. d'accord bu jikko yi baaxee. bu jikko yi baaxee léppay rafet. macha allah mais ñëpp mënuñu bokk baax. il faut ñoo xam ne am na ñuy dëng ñu baax ñi di leen jubbanti. noonu la fi maam toogee woon te noonu la fi yenn kilifa diine yi toogee donc instant bi ñu nekk nii ci réew mi ñu naan Sénégal àdduna bépp ñu ñuy xool donc bu ñu àdduna bépp di xoolee ñun ñoo war a xam ni ñooy kam parce que Sénégal du dëkk bu ndaw sénégalais yi ñu ngi ci institutions yi gën a mag ci àdduna bi loolu yàlla moo ñu ko may on n'est pas un petit pays mais fii Michael Jackson ñëw na fii ok James Brown ñëw na fi Steve Wonder ñëw na fi ñooñu c'est des ndaanaan international am lu ñu def Sénégal parce que xam nañ ne c'est pas un petit pays donc ñun politiquement ak culturellement duñu dëkk bu ndaw donc nañu sàmm jikko yi te amat yërmande suñu diggante te waxtaan suñu biir parce que ñun ñoo bokk Sénégal diisoo manko ñu toog waxtaan joowandoo léegi nag balaa may couper léegi ñu jeexal xam naa bi mooy sama avant dernière question mais réponse timide la waaw dama lay laaj rek nga tontu ma rapidement mu ñëw waaw ñu jàmm plat préféré suppu kanja waaw taay fiin wala diriyanke mais yanki diriyanke waaye bu ci
ci digg bi métis. ndox bu tàng wala ndox bu sedd. waa ndox la waa ndox bu sedd. waaw bu seddee. ñu naan ndox bu tàng café bu tàng bu tàngee ñu naan ndox bu sedd. bëri wax wala calme. non calme. waaw. si jigéen bëri wax wala calme. calme aussi waaw. lan mooy sa couleur préférée. man rouge bordeaux. rouge bordeaux pourquoi rouge bordeaux. waaye parce que star la quoi. waaw gisoo xanaa kër gi rouge bordeaux. tey jii ginnaaw wolof bi. waaw ban làkk ngay làkk. waaw bu dul français anglais tuuti. waaw léegi nag kon bu doon sunu sago tey. dañ bëgg nag nga ñamal ñu tuuti ci anglais ñamal ñu tuuti ci français. ndax ki toog di déglu. waaw xam ni tey jii Prince Kadou Keita nag la ñu dalal à vous l'honneur. Okay. Hello everybody. My name is Prince Kadou Keita. It's my brother Pape Ousmane Ba. Okay. I'm here. I'm very happy. I'm here for my house. For I speak for you. This is my project. This is next album. Yeah. It's coming in Senegal music. You know. This is my brother. I'm very very happy. So live together. Same together. Okay. Thank you. waaw léegi nag tëggkat bi day tëgg ba mu yàgg. waaw mu ni taas mbatagin rëgin lan moo ci topp. mbax. non tëggkat bi day tëgg ba mu yàgg mu ni taas mbatagin rëgin. tas. kon yow da c'est que damay xool xam nga gars yi des fois ak ñu lay invité damay xool ndax dégg nañu wolof. waaw xam nga waa ji nee na ma taas mbatagin rëgin taj temps moo ci. léegi damay xool ndax jàpp leçon bi léegi taas mbatagin rëgin teg temps. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. mais jërëjëf Pape Ousmane kontaan lool ci yow. fii la ëppee fii la ëppee nag nga wax ñu. waaw tey son yi nga xamante ni mooy da baax bi. ak sa son variété bi. tey jii képp koo xamante ni dem na YouTube lan lay tapé ak ci yan plateforme la nekk pour gars yi aussi xam naa ne instant bi. ñu ngi apporté. waaw pour mën a dugg foofu xool li ngay def. mais dëgg la jox nañ la parole nga wax ñu si plateforme yëpp YouTube Instagram. Snapchat fu mu nekk rek waxal. waaw mais son da baax bi bala maa wax leen ñu ngi nekk ci plateforme de téléchargement yëpp yu ñu xam ci àdduna bi muy iTunes muy Spotify muy Amazon muy Deezer bu ñu ñëwee fii ci Sénégal. am nañ plateforme de téléchargement boo xam ne gars yi dañ koy fàtte mu tudd musique bi. musique bi fii au Sénégal. au Sénégal musique bi ñaari Sénégalais yu nekk Canada ñoo ñëw créé ko. donc ñu projet bi mu nga fa. boo leen dugg ci YouTube bi da ngeen def Prince Kadou. di ngeen gis album ñu def di ngeen gis clip ñu def muy Mam Bamba. muy Cosaan Kadou wala. Kadou. waaw U à la fin waaw boo leen demee page officielle Facebook bi Prince Kadou Keita ngeen def mais lépp collé. Instagram aussi pareil lépp collé TikTok aussi lépp collé donc boo leen demee YouTube di ngeen gis les projets yoo xam ne ils étaient déjà en place mais di ngeen gis aussi projet yi waaj a ñëw. parce que am na ay vidéo yu ndaw yu ñu def yoo xam ne dañuy wax gars yi lu ñuy liggéey aussi parce que partagé. am nga projet aussi bu ñuy wax Prince Kadou is back. waaw. loolu Prince Kadou is back te nga nekk fi pour nga ñëw. waaw mais dañu ñëw Sénégal is back bi xam nga is back bi depuis Europe lañ ko liggéeyoon léegi xoolal is back baa ngi nii. you are here now. I'm here bro you know. kon nag Sénégal Prince Kadou is back ànd ak Amadou. ànd ak Omar Diop. ànd ak Madou. ndeysaan maa ngi waaw sama waa yi sa frère bi. kan Doudou waaw Doudou maa ngi nuyu Doudou maa ngi nuyu le grand waaw nga tàggatoo. waaw nuyu ku la neex. d'accord bëggee ku la neex après nag ngeen improviser dara yaa ak Madou. waaw tëjee ko en beauté. ok mais maa ngi nuyu ñëpp di la gërëm. ñoo ko bokk di nuyu sa équipe technique bi nga àndal. Omar parce que maa ngi jégalu ci retard bi waroon nañ ko def en plein soleil. mais yàlla moo defoon aussi am émission bu doon def maa ngi doog a ñëw sànq. ngeen am patience toog xaar ma te j'espère que loolu dina am dina am fay. parce que la patience c'est un vertu. am na solo donc maa ngi nuyu équipe bi di nuyu suñu waa kër aussi di nuyu sama frère Doudou di nuyu samay doom Aïssatou. moom nag mooy sama xarit. waay Moustapha. Papa Modou ñëpp bëgg naa leen mais Aïssatou mooy sama type. dëgg la sama yaay boy. nuyu sama tourando Kader et puis nuyu sa équipe technique nuyu le grand clavier. aussi y a Amadou. Madou. ak. Madou nekk nii. Amadou ak Omar Diop ak Amadou waaye xam nga. gars yi maa ngi leen nuyu yéen ay vrai Baye Fall. gërëm naa leen sant naa leen. waaw jaajëf. léegi nag chaîne bi nga xamante ni tey mooy toj àdduna bi. waaw. TNM. Total News Media. Total News Media. gars yi dama ne abonné leen.
lu mu gën a gaay ngeen dem parce que c'est des stars ak nit ñoo xam ne c'est des passionnés et des professionnels ñoo yor chaîne bi te lépp lu ñuy def mooy développement de la culture sénégalaise ci anam yëpp te ñooñu dañ leen war a jàppale donc je demande à tous les Sénégalais ah ak ñoo xam ne ak des Sénégalois. Sénégalois. ngeen abonné ci chaîne bi TNM TV Total News Media News te du leen am benn déception di ngeen am information ci artistes yi am notification yi ci lépp mi ngi tudd waaw artiste sur scène. artiste sur scène lépp jeex na artiste sur scène loolu c'est idée bu nice la mais forever en tout cas ñu ngi lay bëggee bu baax maa ngi lay bëggee bu baax Pa Ousmane di kontaan ci yow jaajëf di kontaan ci famille bi jërëjëf di kontaan ci yow bu baax yes di fàttali nag sénégalais yi ngeen jàpp turam dugg leen YouTube rek ngeen tapé Prince Kadou Keita bu ngeen ko tapé di ngeen gis li nga xamante ni moom lay def c'est un sénégalais certes mi ngi nii ñëw na réewam natif de Pout yàggee màggee foofu juddoo fa bah oui di nuyu waa Pout au passage bu baax a baax yaa ngi nuyu waa Pout waaw maa ngi nuyu waa Pout Malicoum bu baax a baax big up donc mi ngi leen di béggee bu baax yéen waa Pout peccul liir nag bu neexee wolof Njaay da koy faral di wax nday jaatee ca mbagg ma di ko jàppale dafa bàyyi Paris jël njabootam yëpp indi leen fii macha allah xale yi ngi nii maa ngi bëggee nag man Aysata man mooy suñu yaay mooy suñu lépp ak bëggee xale yëpp ñoom it ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di kontaan lool ñëw bi nga xamante ni ñëw nañ fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax xam naa dernier morceau bi sax sama yaay moom dina ñëw fii ñu àndandoo bëggee happiness parce que on va se dire bye bye jàpp leen ko nag ñu ngi si deuxième numéro moom lañ dalaloon Prince Kadou Keita image yi bu jaaree yoon leer Omar Diop la bu jaarul yoon leerul Omar Diop non leer na son bi bu jaaree yoon leer Amadou la bu jaarul yoon leerul Amadou la kon nag ñu ngi bëggee téléspectateurs yëpp di kontaan ci baax ci Madi Dioum waaw Madi waa nice Madi nice sa claviste bi di leen dig daje nag beneen yoon incha allah bu yoon jeexul waa ko sil du jeex waa Ndar xaar leen ñu ngi ñëw Saly ñu ngi ñëw waa Kédougou ñu ngi ñëw télé bu mag baa ngi bàyyi leen garab peace and love bu la ma sambaay ma dem wan cosaanam ba nga fàtte fa nga jóge cosaan yi fi maam ñi bàyyi woon njuli njaay sàmmal may la nga moo sa cosaan mooy sa reeni garab sa cosaan mooy sa reeni garab bu la ma sàmba yi ma dem ba wan cosaanam ba nga fàtte fa nga jóge fañ la boote xam sa bopp gën woon la ki nga doon xam ki nga doon xam li nga doon xam fa nga jëm loolu mooy cosaan xam sa bopp moo gën ñu woola nan la ki nga doon ne transition ma lay woo oh baby faale ma ku la bëgg moo lay muñal Aïssata bien ma lay woo bien oh baby Aïssata bien faale ma ku la bëgg moo lay muñal c'est pas grave venez mbëggeel gi nekk ci man Petit Lou moo nekk ci yow fi nga toog di ma xaar ci digg naaj bey mbëggeeloo maa lay woo faale ma ku la bëgg moo lay muñale allez waaw maa lay woo oh baby faale ma abonnez-vous chez TNM Total News Media on vous attend abonnez-vous très vite
je vous remercie. Prince Kadou. Bye bye. yaa woon mani la. waay te nekkee tooma Prince. waaw gis naa ku ma ni. su yàggee ma ni ko. ndeysaan su ma newul du ma ne kee dinaa ke ni kaay waay kaay. merci beaucoup. jërëjëf bye bye. merci.